بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرقائب وحسن الخواتيم ويستسقى القمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعبد كل محلوم لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موك غروب وقل جال حق وزاق الباطل إن الباطل كان صوقا نمني نفسي لك سترم أكسندر ما شاء الله di fassiyene ñu ci barnaamij boobu nga xamne fa tabarakallah mbokk yi akko nañ ko suñu jëm na ñew pour mathématiques rek muy sahru ramadan sabirun siyadatul iman wéru koor aw yoon la woo xamne danañ xalal aw yoon wo xamne bo ci tego rek sa ngum yalla mën naa yokk léegi ndax boo demee ci borom xam-xam yi ni xawuté ci gëm yalla dana yok wala du yok wax ju manam yaatam nañ ci lool toolu bari ci wonay ko ci ñi def ñetti xaat ñi ne gëm yalla dana yok dana wañéku ñi ne dé gëm yalla du yok du wañéku ñi ne du gëm yalla yok rek lay def way du wañéku ma sha Allah waye ñi tan ci ben rek pour test loko fa tabarakallah muy gëm yalla man na yok ci côté gëna bi nga xamné li yoonte bi sallallahu alayhi wasallam andi won muy qawaid al-islam moy yi nga xamne mom moy fonk islam nga xamne fa so bëgge nek ci biir dënd sa carte membre il faut yoy day mat yoyu gëna bi maté amna yeneen borom xam xam ñu wax né amna yeneen yoy ci tek sa gëm yalla gi mëna kombi lagg bo déwé sootul par yeeng fekk borom bi tabaaraku ta'ala di wax né wali ci am sala sakkar fi qulubil mu'minin li yasdaru imanan ma'a imani kon li yasdaru imanan ma'a imani kon li nga xamne mom mo ñor ci aya bobu ku wone ci antara sakmar taqulu lil mu'mini li yahdaru imanan ma'a imani mo ñu ci ñor li yahdaru imanan ma'a imani kon amna gëm yalla go xamne mom mo fa nekkon am geneen gëm yalla bu ñu yok ko ci manam yok ko ci motax ñu gëm ne ñom gëm yalla da fay yok ñom gëm nañ aya bi manam tekkaloko bu ñu ne ci côté gëm nak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam am lu mu ci tangal jangale mu xew yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxone al imanu fi sadril mu'min ولا يتم الايمان الا بتمام الفرائض والسنه ولا يتم الايمان الا بجهود الفرائض والسنه فمن نقص فريضه بغير الجهود عقب عليها فاين ومن اتم فريضه وجبت عن او وجب له الجنه ينتبي صلى الله عليه وسلم دا فا وخني مانام گم دا فاي نيك سي خولم دند كيغا خا مانام دا فا گم يالله وايي گم گوغو نو نيك دند دارا مون كو كومبليت دارا مون كو ماتال nuru da ngay matal farata yi di def sunna yi li nga xamanteni mom moko yak moy say so wende farata li yam ni julli lu melni wor lu melni ajmaka lu melni genni asaka tulu ñaari baati teer yi yu nga xamne moy qawaidul islam say soko wende rek khala kulli halin yow seugum yalla day nek lo xamne manam lu kila lu yakko la legui nak def ko ak bañ ko def ñaar ngir dafa am bu nekké da nga yi nga xamné moy qawaidul islam moy juroom yi bu nekké ben dang ko ci manam dang ci baña def lenn waye defo ko ngir weddiko bu baba borom tabaaraku ta'ala bu ëlëgë dalay hisab lañ la mo taxon sare won nga def ko nangam waye bu nekké dang ko weddi ko mu manam genn nga jëndi da nga weddi ñu ne julli nga julli amul wala ñu ne o war nga ju wala nga na war amul do ko def nangam lolu ala fi la day nek ko xamne kuy genn ci diina ji nga kon gem yalla ngo alquran li yasdaru imanan ma'a imanin kon amna gem yalla go xamne manam fekkonako ba yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nak bo mom neena ci hadith nan al imanu la yasidu wala yanqus walakin huwa habun gem yalla du yok du wagne ko way dafa am ndaytal way nak waxe li imam suyuti mo ñu koy firal ci ben tere bi tudde tanqilul qawl al hadith bo fa dem imam suyuti dañu firi wax ja nan yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxe li moy ci qawaidul islam moy juroomi fonk yi nga xamne
mom moy tax nit ñi ne mu ci diina ji yoonte bi sallallahu alayhi wasallam borom tabaaraku ta'ala da ko jox bam ko joxe mu ñew dañu ko andil bo ñewé bu guddi duggu ci diina ji liñ lay def lo moy tuddu lo ñaari barakeer yi mu ta'ala la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ginaa bi ko waxe ba pare legi wa iqamati salati ñu la da ngay taxaw julli juroom ginaa ba nga defé lool ba nga xamné manam noppi nga ci ba nga xamné lool duggu na rek ñu la wa itaay sakkat da ngay manam da ngay joxe asaka ganna ba nga xamne romu na jox asaka ñu la wa sawm ramadan da ngay xor wéru ko kon gëm mbiri manam ñu yok kon gëm yalla ñu yok kon gëm yalla ñu ko tax ci kaw ponk yi tuddu na ñaari baati sel yi ñu la nga julli juroom da ngay genn asaka da ngay xor wéru ko way wal hajj bayt da ngay aditi li manam ñi gëm yalla wax kon yoonte bi sallallahu alayhi wasallam neena li moy li nga xamne du yok du wañé ko nga xamne nit ki sa ci ci nekké mom ala kulli al manaka way sa su ko noppé def ak amul yok wañé ko bu baam dañu wone ki bu nekké da ko def ngir baña manam ngir weddiko dafa baña julli ngir dafa weddi julli dafa baña haddi makka ndax da ko weddi dañuy wax ni ki dafa bokk ci diina ni ndax dafa weddi lo xamne manam lu sax la mais fekké da ko baña def ngir da ko baña def ni rek ngir tayal moko tare defal nangam nangam bu boba tamit dañ koy hisab bu ëlëgë yowul xiyam laj ko ne ko lan motax diga won li mais bu nekké da ko weddi nak mom ala kula lolu da koy genn ci diina ji kon yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mom non la jangalé mom jangalé mi mi ngi dem ci walu julli manam qawaid islam moy fonki djuroom bo ci man war ko def defoko dang ko weddi wala weddi woko way dang ko def rek bu nekké dang ko def rek waye gem nga ko bu boba de ab julli bu def bakkar lañu jappé bu ëllëgé yowmal qiyam borom bi tabaarak wa ta'ala até la su la waré duggal aljana duggal fu bu reugul safar ci duggal la safara waye bo duggé safar ci min ala ko yalla do fa sax ndax ab julli du sax safara yeen ci sallallahu alayhi wasallam mo jangalé mé say suñu atté jami ëllëgoo wal xiyam ba ku nekk jël loos maam wa aljana dem aljana wa safara dem safara yalla suñu borom day wax malaaki neneen kan mo may demal bi safara ngeen xol fa képp ko xamné li yami fepp sarra li su xol ci gëm yalla ngeen gënël mako andi mako aljana ala kulli al kon loolu mo moy tekkal julit bi bu duggé safara sax ala kulli al du fa sax waye bu nekké mom dang ko wéddi carrément da non julli bi jagg wala ngay xor wala ngay dem makk wala nangana dama jagg ñoo ñeray wéddi ah di dal ay taxam rek amul bu bo way mom gën nga ci gëna bi ni nga amul yépp yaqul légui bu ñëna ci benen côté bi ci walu gëm dogal yi xomatul borom bi gëm na wërsal borom bi tabaaraku ta'ala mo koy maye yoyep bo jëlé borom xam ko bo jëlé sahabi men ibnu abbas ak abi hurayra ak abi darda ñoom ñëpp dañoo gëm ni al iman yasidu wa yanqus gëm yalla da lay yok waye gëm yalla tamit manam da fay wañeku ñu leen gëm yalla naka lay yokko wala gëm yalla tamit naka lay wañeku ñu leen gëm yalla naka lay yokko ak gëm yalla naka lay wañeku ñu ne doom adama bi tay su nga xamne lepp lu ko borom bi tabaaraku ta'ala digal ma nga tax lepp lu ma tay mu bayiko rek comme gëm yalla mi ngi yok bi aday awamir wanti lay na way tay soy def digle yi di bay tere borom bi tabaaraku ta'ala diglé nañu wara nañ julli juroomi inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawquta dafa am waxtu lo xamné waxtu wi moy waxtu xal mu lañ tan ko mu julli ko nga dem ba fajar nga dégg noddu kat bin as-salatu khayru min an-nawm julli de mo gën nelaw fekk sédal bi sédd na lool nga yottan baaji rawatan sax yalla bo am ak sét bu bëss nga dégg noddu kat as-salatu khayru min an-nawm fekk ci digënté gogou shaytané mi nga fas ñetti façon xass ndax dañuy wax na seytane tay su nit di naaw day ñew tim ko fas ko ñetti façon fas fas legi fas fas yoy nonu tay su demé ba waxtu julli jot nga forcer xex seytane jop ben fas fas ba tekké ko na nga dem fekk da nga wara sang nga sangu fekk da nga wara japp nga japp benen fas fas ba tekké ko nga ñew taxaw jull ñaaraka ñetti fas fas yépp xey dañ li xey nek ci lu manam sa yaram bi fiex do am ben muscle waye soko defu gidenti do tagu ak jangoro xala kulli hale waye kon def digli mi ngi nonu waye baye tere borom bi tabaaraku ta'ala amna lum la tere ni mu lern na li ni yaangi fi diko defe mais ci sahir ni amul len lu ko tere mais gis xam nga ne borom bi tabaaraku ta'ala fo nek mi ngi lay gis waye ngeen jek jek manam baye lolu wa ma man qafa maqama rabbi wa nahana sanal hawa fa inna dinak jiyal mawa fi yo yaak def mais mbir ma ngi ni banex la bo xamne alu jamru ñoko jëlon wala xala bi jëd mi ngi ni def mel lu ko neex waye nga xamne borom bi mi ngi lay gis nga jek jek baye lola ngir xamne ëlëk Dakar ro yow ko rek ko sa gëm yalla mi ngi yok
waye tamit bokku na ci li nga xamne moy meun nañu xamne nit ki gëm yalla mi ngi yok moy nit ki gëm ne li borom bi tabaaraku wa ta'ala digle ci walu wërseuk na wa ma min dabatin fil ardi ila 'ala allahi rizqaha lepp luy daagu ci ko suuf man yalla man ma lay wërseugal mu gëm lolu tay def manam tawakkul nak ta baña def tawakkul nak tawakkul mom baaxu moy yaakaaral tawakkul moy nga xey jël sa caabi dem place ba balé bam set manam nga tiji xaliki ay ñoo ngay jaay booba di def nga tawakkul waye tawakkul mom moy xey rek teud rek na a wa ma min daabati fi adina ila allah rizqahu wala doom adam da lu wara am nak bala mo deen rek ko am dede wala fina ja'alu fiha lan nahdi rusulana il faut nga def ittihad borom tabaar il faut nga dogu borom tabaarak wa taala soko dogal kon bir yango waye timi da ngay nek ko xamne da ngay muñ lepp lu borom wacce sa ko mo xam musiba mu meuna don astabru inna salamati ula nga muñ ko mais bëggu nga dem ba nga xamne dal bir mi même soko muñ sax muñ rek mo fi sax nga soko muñ muñ mom du am solo mais bir mi ñu mi ñëw sa ko tang jër ba mel day laké ala kulli al nga muñ ko bu boba de gëm nga borom borom tabaaraku taala waye te gëm ya ci manam mi ngi yok mo xam bala la mo xam nu meuna don waye timi tay su la borom bi joxe xewal manam nga koy sant sant bi ngi koy sant nak mana nek ci lamagn mana nek da la jox alal nga xet bi nga xamne newuñu manam dañu new doole nga dañu dimbali ci manam ci alal joju lolu ci xetu manam sant yalla ci da ay mbir yu bari yo xamne ni ku dem ci benn terre bu tele taxaw xol alif manam ñew na ënd na fofu manam mbir yu nono nga xamne kon gëm yalla dañu yok ko ci côté bobu waye gëm yalla ci manam dañu wañu ko ci côté bobu kon li yep gannaaw ba nga xamne xamnañ ne gëm yalla dañu yok moy nit ki bam tuyé ñaari barké di ak la sa top yépp manam da koy def légui nañu baras loolu borom xam tamit nit andi né ci def digli di bayyi téré yi gëm dogal yi xamna yalla moy wërsegal wa ma min dabar fil adi ila ala allah rizqaha yalla kon képp dal ko su mo lay wërsegal kon ñaari wama yi moy wama khalqu jinni wa inta ila ya'buduni binu mën rek ni duñu jamuma waye na wama min dabar fil adi ila ala allah rizqaha kon nga xamni doom adam bi def tawakkul nak moko war légui bu dogo rek borom bi tabaaraku ta'ala mo dogal waye wër wi ñi wax wëru koor muy sax ramadan nga xamne wëru promotion la nga xamne sa suñu wër da ngay gis ni nit ñi dañuy nekkat ku bëss sax ni ñuy nekkaté ku bëss sax moy da ngay gis ni ku amutul kamil alquran dafa jëma jënd kamil alquran da jëma jang kon diko kon gis ni na gëm yalla kon ma ngay yok ci côté bobu waye da ngay gis ñoo xamne amuñu cours sax mais dañu jëli cours go xamne mom lañu tabale yalla da ngay gis ko xamne daawu dem jakka ji sax mais commencé légui manam dem jakka ja tolu lepp diglu wonn ko buru wer ko waye bo wer ko ñe gis na ñepp ma ñu koy def ki ma nga jënd kamilam ala kulli asasu xey lu mëna lire ci alquran ala kulli almu lire ko waye mi profito sasu fajar jotté ci mu juk mëna xëdd ngir yoon ci yoon di salatam diglé waye mëna dem jakka ja mais ñepp gis na ci avant wer ko daw ko def waye li kon wëru la wo xamna wëru promotion la xam nga yoonte bi sallallahu borom tabaaraku ta'ala bu xex addu ci continue doom adama bi jëfum yépp muy jëf bëpp sa su defé lu baax comme ni ko alcorane waxe man ya bil hasanati wal asr amsalia sa su defé benn bu baax borom tabaaraku wa ta'ala da la koy fay manam da la koy fulal ba fuk waye man ja nak la manam la wax man ja dafa am ciow sabu fi nek dafa boy al amal wal hisab moy da nga jëf def ci mais da nga ko sam bu ëndëk yow mu xam yaqku nit ci man nga fay jëf def legi bala so mu yaqku motam ay borom tabaaraku ta'ala waxul man fa la mais man ja la wax kep ko andi dara benn bu baax sam ko moy da nga ko sam bu ëndëk yaqku nga yu andi ko ci karam borom bi neena benn bu nekk fukk waye si man nañ ko ful ba jurum ñaar témir inna lillahi wa inna ilayhi raji'un awwalun fi sabilillah kama sadi habati an fatat sab'a sanabil fi kulli sunnat ma tahabba wallahu ta'ala man yasha wallahu wasi'un 'alim kon man na baye ko fukk sax ala kulli ay fulku bu jurum ñaar témir waye borom bi dafa ila siyam lul ko fa innahu li wa ana ajisi bi koor man mako mom sama makoy fay motax bo jere guru yalla gu tedd ga kon yalla daf ne lul koor fa innahu li wa ana ajisi bi koor man mako mom makoy fay motax bo jere guru yalla gu tedd ga mam khalifa ne dana wax ne dafa am ci mbiri yo xamne meme tay soko defon ba pare ba yalla nangou nga amel do adama bi ak timit bu elege yom xam lolu kenn ko jël bokku na ci koor ndax borom bi tabaaraku ta'ala mo ki asaw li wa hadisi bi koor man mako mom taman makoy fay kon lolu mom moy li nga xamne kon borom bi mom moko makoy fay lolu ak bu kenn duko fay kenn koor sa soko defe ba yalla nangul lako
mënu do amel kenn ak ba yalla di jël ci ci koor gogou duko manam diko fayé kenen dedet sa suñu déné xey ba tax ci koor borom tabaaraku ta'ala mo ubbi ay mangatem fayal la ak li nga xamné amel nga ko ké mais la ci koor gi dara bokku na ci nit salatu ala nabi ndax ku jullu ci yentibi ben yalla suñu mom jullu ci fukku mo moy wala suñu kep ko xamna def nga ko fa tabaarakallahu lolo kenn duko jël bokku na ci manam tabal yalla ay mbir yu bëna yo xamné man khalifa ñass ala kulli al jangay nako kon woor mi nonu kon comme que sa suñu ñu dañuy sañ suñu position légui nak ñu ñi xamé na nanguna koor gi ñu nekk ba gën ko koor gi amna lu ñu jëriñ nanguna wala nangu ala kulli al karam lañ koy xam kon koor mi ngi non ak ngeenelam wër la bo xamné wu bari ngeenel la nekk wër wo xamné wëru promotion la nekk wër wo xamné man lañ fay jaaré pour suñu gëm yalla yok man nañ fa jaaré ngir suñu gëm yalla yok ndax bu ñëwé da nga gis ni ñëpp manam dañu saxé ni la kar keneen nit légui nak ni ngay xamé na koor gi nangoro wara nangut sa su koor gi passé loolu non manam dafa wara continuer ndax koor bokku na ci promotion mi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxon na musta'imun ibadatun wa sumtuhu taqdihun wa 'amaluhu mud'afun wa wad'uhu mustajabun wa sanbuhu mahfuzun donte addi ci gaay ñi ci wax lu ne imam suudi indi ko seen bu may wax tan xiyu qawl hadith nalawi aji wor ji jaamu yalla te bo muy teul nalaw dañ koy bindal kuy jaamu yalla nopi bi muy nopi ci lo xamne nak su non la mu gis nit ñi wax ta lañu wax bakkar la ci jule mu nopi ja koku de dañ koy bindal kuy sabal wa amalu mudafir way jëf yi bax yi mu jëf lolu manam dañ koy fulam ci wa du'a mustajabun ñaanam dañ koy nang way nak wa sallahu mahfur ay bakaram tibit khala kulli al dañ koy jégal yunus bi sallallahu alaihi wasallam neena man qama ramadan imanan wa ihtisaban qufira lahu ma taqaddama min sanbi wa ma ta'akhkhar yunus bi sallallahu alaihi wasallam waxne man qama ramadan imanan wa ihtisaban qufira lahu ma kana qabla salika min sanbi amna benn hadith bo xamne neena koor wer koor daf ko ngir gum ak sakku tiyaba bo waati borom bi tabaaraku ta'ala jéggal la kay bakkar yi nga xamne mo ngi jital kon xor wer koor mi ngi nonu waye bo deme ci benn téré muy tuddé tandur qadir mom da fay leral imanan waqti saban dini mom moy lan neena wal imanu huwa tasdiqun bima wa'ada Allah bihi min ash-shawabi moy lepp lo xamné borom bi tabaaraku ta'ala diglé ne ko ci yool ci bir koor gi da ngay nek ko xamné manam koy gëm nga xamné lepp lu ci diglé ci yool nak bo defé wer koor yi da ngay am am julit waral na mo sendiku mu def ben affaire bu ndaw ñu ko borom bi tabaaraku ta'ala digal nako ci fay bu reuy mom xelam na nguur ko rek manam ñu ko jël wéddi ko ndax yalla moy mi nga xamne momay borom bi lu ko neex mu def lepp lu att ci ñun ci manam toñul ñu su ko neexul nga nekk jamm yalla bu ëlëk mu dugul ci samaam bi toñul la su ko neexé li nga def lu ndaw bu fayal ko lu reuy kon borom bi tabaaraku ta'ala lepp lu mu digal ci koor gi jull bi da ko wara gëm waqti saban moy an yakuna muqbilan 'alayhi khashi'an lillahi ta'ala moy lima digal nga nang ko waye def ko di def mbir nit ngir ragal borom tabaaraku ta'ala mine fa iza arada al-habd an yanala sawab niki say su digli yi nga xamne mom lañu digli ci wer koor say su mu ngi am wa fara lati zakara an-nabi sallallahu alayhi wasallam ak ngir li nga xamne yentu sallallahu alayhi wasallam tud nok ci wer koor yeb su ko bugge am yeb da fay yell ci mom mu wotu lamagne da fay yenn ci mom pour mu wutula manam sa soy wor def na yottu sallallahu alaihi wasallam bu ñu añi wor jo xamne amul sa wor ba lul xef ak mar yaangi wor rek way yaangi ne ci deri jamm yi ci deri julli ni ci deru gor yi ku ci nek rek ngay wax mom nak tu nonu japp na yaangi wor way sa wor ge xef ak mar la rek ya alquran dafa wala ya ayyuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a as-sadiqin manam niki doom adama bi muna am lamuy wax manam wutu lamagnam ma ngay nek ci garu goy ala kulli al lu nek manam wax ko muna am sa lamuy wax ak namu deme du ben waye dom adam bi dafa wara nek ko xamna manam ku deggu la dafa wara nek ko xamna deggu la ndax yeen tay nga gis ni muy sonu ci lo xamne di wax lo xamne buñu kon kay indi fi sax lolu munu so indi fi ni lolu manam fen rawatu boko defé ci boko defé ci beutega wër ko nak mu gëna bonofi
ndax lepp lu borom tabaaraku wa ta'ala hormal bané ku ci def nangam ma fay la nangam képp ku ci def fan nit bu boba say bakati no lay dublé wu ta fen nek sé na lo xamna lu day wax lu ñu classé wala waxon na né ci addu bi waxon ñu ko jëlé ci ibn mahmud radiyallahu anhu néna indi sa da waxon inna as-siqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna manam wax deug day omal nit ki kon fen ñu nonu yéne tibbi sallallahu alayhi wasallam néna nit ki dal wax deug da koy xomma jëme ko ci ak mbax wax deug dalay baxal ta bax dalay omat dila yobbu ba wala to do sama bir aljana sa kere ngi bir aljana mom bax waye fa tabarakallahu fen timit mom mo nek nono nek na lo xamni dalay gindi dila jëme ci ak katcho ta katcho di fi manam dalay gindi timit manam dalay jëme safar alay omar manam jëme le safar wa iyas billah fen dafa nek lu for lo xamni sama ben serigne dana wax ne doomu adama bi fen yi fen ci anmi yeb bu anmi jexé ben fan lañ ko ci djégal kon doomu adama mi warna moytunduko manam di fen di wax lo xamni manam leruko warna moytunduko di wax lo xamni leruko di wax lo xamni buñ ko waxon ka indi feluk ci indi firi mo tax ñu bissa sal daal wax ne dakh ma yaribuka ila ma la yaribuka baye li nga xamne leuntu na la jëm ci li nga xamne leuntu la mais yeena tay nga gis deg na sok na yaakar na so demé bo topé tank rek ala kulli al ci fen rek dal dalay yobbu kon imanan waxti saban gogou yanti sallallahu alayhi wasallam di wax bokku na ci li nga xamne mom mo waxe may ci bir wer koor moy da ngay deugal bu ndeuk ba moy da ngay nek ni ko xamne kuy wax deug na faxe ba salam ñu bo xé ba ngon jot wala es ñi dog nga ci sabar sa bokku li paré ci sunna bi ba xamane waxu mu ci lo xamne deug wala nangam fekke da nga ko fi nga manam reccu na dootuma ko def bu nekk defo ko nak nga santa yalla bu ëlëgë nga gëna yok kon bu ndeuk ba moy da ngay wuttu sa lamagne ko yaxsi fi ci lisanu moy day wuttu aw lamagne minal kasib bam fa tek moy wal khibba moy jëw tok rek nit ki nekk fi ngay tax ci dara mi lo xamne suko digi mom ala kulli al manako baña neex di tok ci garam place yi nga xamne yunus bi sallallahu alayhi wasallam sax fam rewon nako ci ben hadith wax sa wuy melen di ngeen tok ci garam place ñu ko mënu fa baña tok ndax ñun dañ fay nek rek di waxtaan mu ne kon comme que mënu fa baña tok jox leen garam place gëddum gëddu garam place moy lan moy képp ku ne romb nuy leen ngeen fay ko nuyo bëpp lor bu nek ci yoon bi manam ngeen toxal ko waye na ngeen wacce ci manam seeni bëtt bu tok ci garam place rek ñu la sa bëñ dafa wara xor salamu dafa wara xor ci ri dafa wara xor nga tok ci garam place bi képp ku du romb nga xor ko ba xam dal la gi sax dafa dag wala degul wala yere bi sol manam mu mel wala bu fi romé ni nuyo sax ngeen nek seen wax ba digeen ko fay li yepp boko defé joxo garam place gëneum ay bo joxe garam place gëneum yepp dang koy respecté pour romb nuyo assalamu alaykum ngeen ko alaykum salaam wa rahmatullah tay su nit rombé li wara dem ben dekk ngeen gis na yoon yi amna ay ki fi nek ngeen nako ah dafa ni jaaral yoon bi wala nangam ak nangam waye den wacce seeni beut nek lu ko fi jaar ngeen xol ko ba xol yere bi sax yere bi dafa tilim sax wala tilim ala kulli al lolu war nañ ko moytu nan lolu yepp li lay jure rek moy jëw ta wor metti go xamne tay so fi nek di jëw nay yaangi xifal mar fekk fo do jël ñu dara jëw du dara moy batu khibba mi ngi bayiko ci xaba bu fi faduna sa jëw yëne tibbi sallallahu alayhi wasallam moko jangale yeen tay nit dina jëw sax japp na jëw mais yëne tibbi sallallahu alayhi wasallam mo jangale yu jëw motax nit ki mutu mu ci ñaar moy jëw nit ki wala ngañ nit ki kon jëw ngok joom adama bi mën na di jëw te mom du xamne sax mom mi ngi jëw jëw yëne tibbi sallallahu alayhi wasallam mo ci jangale jangale mu xew mom mo fekk sa buy tok hadith bo xamne abi hurayra mom moko netali mu ne yëne tibbi sallallahu alayhi wasallam do fekk sa buy tok mu posé len question né il ataduruna maqiba ndax xam nga lan moy djew sahaba yi qalu sahaba nako allah wa rasuluhu ahlam yalla ak abdul nabi ndam ñoo gëna xam lan moy djew yent bi na len sikru ko aqaka bi mankuru nga wax sa bokkum julit lo xamne neexuko dug ñu na def de nga wax sa bokkum julit lo xamne manam neexuko qila sahaba yi nako afaraita ana bisu in kana fi akhi ma aqulu bu nekk li wax ci sunu mbokk mi mohammed diop de da fay nan sangara ta fekk mohammed diop lolou non deug la kana bu ba lolou neeku djum lolou neeku djowde yunus sallallahu alayhi wasallam la in kana fi ma taqul faqad ikhtabtu wala faqad ikhtabtu bu nekk li ngay wax ni ci mom lu nekk la mohammed diop da fay nan sangara ñu wërul ko mi nan sangara
lolou dem moy jew lolou mom moy jew waye wa illam yakun fihi ma taqulu faqad ba'tu bu nekké li ngeen koy waxal nak amul day nan sang ni wir sa nan sang bu ba ngagne ngeen ko kon doom adam bi munu mu ci ci ñaar yi li ngay wax mu nekk deug mu nekk jew li ngay wax du deug mu nekk ngagne kon ku ci nekk warna mëna moy sunu ko li ci bëcc bu yoro ko li nga nekké di jew nga dem di ko jangé alquran li nga nekké di jew ala kulli al na nekk ko xamné dang koy jangé dang koy defé ay salatul fatiha salatul anbiya gi mel nonu mom moy li nga xamné mom moy li jurol ci yaw waye bokku na ci li nga xamné tamit yunus sallallahu alayhi wasallam dako dëna ci iman ar wahdi saban gogou moy doomu adam ba légui da fay motundiko manam iñan da fa xaba iñan manam gëni su xolam yunus sallallahu alayhi wasallam dako waxone iñan da na lek jëf ju bax comme ni safara di lekke mat mom moy jangoro gi nga xamne xam nga wala moy bakkar bi nga xamne doomu adam bi man nga def bakkar bu ne borom bi tabaarak wa ta'ala man na def bakkar bu ne rek am ci banex man nga sacci bo sacci sacci nga fami diko lek jëmul ñu dina am banex yow dem nga ak yeen bo takku di sey ak mom setan di la ci jax diggu nga am banex def geneen moy da nga ci am banex mais iñan mom safara wu lek soxol la bu ëllëgë yow na xam mu jural wenen safara ndax iñan amul benn bénéfice mom yow mu koy dafa da ngay gënd di jeex di gënd dugg ci ay muscle la ci ngay saxare ci ngay iñan gënd di continue kon fa tabarak la bokku na le may yu ki bobu nonu moy nga bañ iñan waye bokku ci le may iman la waxti sama bobu lu tata ndiglé moy nga ñaka nono ak julumi moy nga bañ nono ak julumi kep ko gis rek bokut yow pass pass rek ala kulli hal nono kep ko xamne gis nga ko te bokut ak yow pass pass rek ci tariqa sangam la nek lepp ci tariqa sangam rek lepp lu wax rek manam dama ci top souf te li boore dafa gëna bari lu ñu tekkale lolu tirit bari ku nek di xecio sama rom sagante ba melni sax ñi li ñu def yalla taxatu ndax mbiram yalla sa suñu dewe ba nga xamne ñun doom adamay ñun ay julit ñi ci waxtan lo xamne sel la dem ñi def ba mën ci sagante kon mom wax deugal yalla taxatu ala kulli halin waye kon nañ bañ di nono te ñun ñep xamne ay mbokk nañ ñun ñep ñu xamne ay mbokk nañ ndax doom adama bi mën na wax ne kep ko gis rek man nga ko jox loxo nako sama mbokk nga kep ko gis man nga ko jox loxo nako sama mbokk nga mo xam da nga bokk mom nday ak baye mo xam da nga bokk mom baye kesse mo xam ay mbokk ngeen ci famille da nga sant djop ki sant ndjay wala nang ngeen kalante wala da ngeen bokk ben rew mi ngeen dekk wala da ngeen bokk métier wala da ngeen bokk li ngeen gëm wala li yeb amu tax waye sa mbokkum julit la xam nga da nga fekk ci alcorane borom bi tabaarak wa ta'ala di netali ki nga xamne da nga bokk ak mom baye mu tuddé ko da nga bokk ak mom nay baye mu tuddé ko mbokk moy ci digënta hadila qabil moy bam ko raye fa ba'atha Allahu quraban yabasu fihi li yuriyu kayfa yuwari sawata akhi kon yalla sunu borom tuddé na fofu mbokk ënd ko baat mbokk namu ci ki nga xamne nga bokk mom lay baye waye ënd mbokk timit namu ci ki nga xamne manam baye nga bokk mom moy yunus ta'ala yusuf alayhi salam bamu jenté gentan gogu netali ko boromam len wala netali ko papam fa tabarakallah ba papam foko lam ko wax bu ko netali sa do baye nangam moy xal ya bu ñu latu suuf ya ka an ikhwanika fa yattiduko lak kadin inna shaytana insan adun mubin kon borom tabaaraku ta'ala utiliser na fofu baatu mbokku way jubbi ci ki nga xamne baye nga bokk mom waye ci borom bu ñu nekk bir alquran dañu fekk mbokku borom tabaaraku ta'ala diko tuddu nam ci ki nga xamne manam da ngeen bokk fami ki nga xamne da ngeen bokk fami moy wa ila aadun aqam huran wa ila samud aqam salian kon borom bi tabaaraku ta'ala tuddu na fofu mbokk nam ci ki nga xamne manam sa yene bokk fami waye borom bi tabaaraku wa ta'ala tuddu na mbokk timit nam ci ki nga xamne yene bokk li ngeen def manam da ngeen bokk metti da ngeen bokk moti inna hasa aqiluhu 99 nahjatan wa liya nahjatu wahida kon borom bi tabaaraku wa ta'ala itilisi na fofu baatu ikhwa nam ci ki nga xamne yene bokk li ngeen def manam da ngay sam mom muy sam waye tuddu na mbokk ci nam ci ki nga xamne sax yene bokk pass pass li ngeen def wana sama ma sujuri min qil ikhwana ala sulul mutaqabilin kon ki nga xamne bokk nga gëm bokk li ngeen def ni bokk metti ni ala kulli borom bi tabaaraku ta'ala tuddu na ko fa mbokk waye li yeb gëna bu mu passé borom bi tabaaraku ta'ala tuddu na mbokk bi gëna fo
moy innamal mu'minuna ikhwatun fa aslu bayna ikhwatikum wa taqul la'alakum turhamun. Kon doomu aadama yi muta gene ñeen yi wala juroom yi wala juroom ben yi li buñ ko jëlé tek suñu karam, kon kaw képp ko xamna dañ nga mom rek man nga ko jox loxo nako ah ñu def sama mbokk nga bi ngeen toppé juroom ben yi rek bala jeex rek dañ ko waaw nga deug def sama mbokk la nangam. Kon li nga xamne mom moñu bo lepp muñ ko genn, kon ben lu ndaw lo xamne moñu tekkale rek ta wurtu ñu tekkale ndax lu jëm ci yalla wurtu na tekkale ko da nga jël yalla manam da ngay yi ci garab bi diko jaaré bankas bi ci diko jaaré ci bankas bi rek nanu ko yow bankas bi diko jaaré baxu wurtu na nek muskila bi kon wurtu nek muskila bi way mbokk yi liñ bëgg wax rek li yépp ay léral rek way liñ bëgg wax rek moy manam xor wër ko moy deug deug gëm yalla ndax mohammed dog ni ñi signé gam tay beccu gu wër ko man la fa tuju borom bi tabarak wa taala aramalon nako soxnam de mu tuju bi legi and ak soxnam bu pare dam sangu kuy xamne and nak mom wala min ko togul ma ceebu jeen wala ma togul ma ceebu ginar mu togal ko mu tuju bi legi lek su gene dem ci meddi bi nek koor gi akatang bu boba kan moko meuna wax nak woru waye gëm yalla xey tok bi legum mom lu fa def lu ne mais mu gëm yalla baña lek baña nan xamne borom bi tabarak wa taala lu ngui gis lolu mom moy deug gëm yalla moto wor mom moy deug gëm yalla kon ta so fi jige ko rek sa jëf yi bax yi dafa war yok waye wurut nek lo xamne luy wañiku la ndax tay fonk juro moy li nga xamne borom tabaraka taala da ko diglé moy yeneen fonk yi bo jëlé tay lu melni julli nit ki mëna di julli sax fekk dafa gissal wa itha qamu ila salati qamu qusala lutax mun yura'una nas bi gissal waye nit ki mëna yëkëti alalam sax fa tabarakallahu saraxa ko ba pare sarax bi mu di yaq moy li waxon sang rek man jaa bi la dafa lu am salam ni man dafa dara ba pare afa nga dem ci borom bi bi mu yaq motax borom bi tabarak wa taala wax ci alquran ni la tutlu sadaqatikum bil mani wal asa kalis bin fukmal wa yanat bi ngay yaq sen sarax ni ci bakku ak ñaaxate kem ki nga xamne dafa saraxe alalam ngir nit ñi mo motax kon nit ki man na julli te fekk dafa ngissal waye man na joxe alalam ci fekk dafa ngissal waye manan na di aji makka sax fekk borom bi tabarak wa taala tokut motax borom bi tabarak wa taala joxon na avertissement yi nga xamne dañ aji makka wa tasawlu fi khalasal taqwa da nga jublu waye genn di jublu moy ragal yalla kon amna ñu xol sax dañ fa def ragal tokut waye waati mo xajju wala umrata lillah def rek te yalla sax kon borom bi tabarak wa taala ba nga dey ba yegg sax ñu lay ñaaxal ala kulli halin ñe wor rek moy li nga xamne nit ki sa su ko defé man ñox na ki mom deug mom ala kuy am tekna koy salal way tekna ci dum yalla ndax mënu nga nek dum yek nat nan te kenn du xamne halatul anam ci dama bi nga defé li yépp bir koor gi kon yo koor dom adam mën na fe jaaré ay pour ay pour gëm yalla am yok dama bi nga xamne koor bi ñew na ñepp pensé ay bir duma ay fo jaar na ngay nafila japp na sax nafila rek wër koor kessel way deri nafila tout temps da nga wari nafila waye japp na jang alquran wer koor kessela deug la baxna waye biti koor gi ci nit fa tabarakallah mu gëna bax waye japp na jang alquran ci koor kessela deere bu nga xamne am ño xana sen kami bu wer tafé de bañu tekk ala ko yaa duñ ko tiji am na ño xamne tay bu wer bi wajj bi xam nga gis ni ngi commencé comme lu mel musicien yi nga xamne ni ngi commencé di publicitaire sen soirée yi mel nonu wala na wer mi ngi jeex da gis ño xamne sax buñu dugg ci koor gi ñu tiji da ngay gis ne dañu xaw di tayal di ci wax ay wax nangam yoyep ay mbir ay signe yo xamne limi tek tay rek moy do li nga xamne ñu ngi koy gorgol fi ko gi julli yek xor yek sabar yek muddu ko manam sarax yu mëna sax yoyep lo day tek rek ne borom bi tabarak mom da ko difton ci yalla tax wala borom tabarak ta da ko nangul ndax kutiba alaykum shiyama kama kutiba ala ladina min qablikum lisu borom bi tek la'allakum tattaqun kon fa su ci genn ndax fa su genn ci bir koor gi kon da nga fay wara jaaral ak ragal yalla bu mu sekk mais fa su koor gi jexé nga gis ñew li nga lon def nona debato ko da ko tax ci suuf delu wat la nga nekk bu nekk jigeen gi la yaangi ko may salat lu bon def lu ne limi tek rek moy sa mbir mi hala kuli an li ci borom tabaraka taala digle manam yu amoko ci ta'alakum tutaqul nga xamne dañ fi wara genn ak rek yaalla say jëf yëpp di gënd di yok sa waxtu juroom nga dikoy respecté sa so ci genné ta nga delu wat nga nekkon dimu rek day walé ko yow mbir mi jangon koy def waye di boko legui nak ni ngui koy defé moy yi nga xamne mom lay is digle ci ginaaw lu ci nek rek manam da koy ciet la ca nek rek manam nga tek ko fonko rek bu boba wa tabarakallah yalla manam dogal bo genné ci bir koor gi sa gëm yalla da fay yok ku la gis tamé sa gëm yalla yokuna ngay jëm ci karam ba borom bi tabarak wa taala dina xamat ban la sulu usman mi ni ci aljana
mbokk yi ñi ngi jéggulu ñëpp te ziara ñëpp groupe mel ni waxul jalaat bu ñu wax ne la kay def waxtaan da nga jaraxe ku dégg ñu waxe xam ne jaraxe am na macha allah waaye li ñu waxe mooy in uridu ila al islaha mastatamat wa ma tabqi ila bida'ani tawakkaltu bi li uhib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.